dañuy ñëw ci mbir mu am solo ginnaaw bi ñu jógee ci charte yi nga xamee ne mooy waral sa julli wér léegi dañuy ñëw ba dugg ci julli mu nekk ñaari xaaj bu njëkk yi dinañ wax ci faratay julli ndax farata yi moom ci manqué dara du ci baax julli gi doon du baax ba ca des dinañ ñëw ci ki nga xamee ne day yàgg si julli maanaam fekk ne imaam bi kàbba ba pare mu ñëw raw nañ ko si julli mu ñëw di dal muy mbir mu nga xamee ne ñenn ñi dañ ko réere waaye ñenn ñi dañ ciy juum yu bari te dafa jaaroo ba si julli ginnaaw ba nga ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dafa jaar nag nga xam àtte julli xam àtte koor xam àtte ponk yëpp ndax dinañ wax fii si tubaab naan kenn warul ignorer kenn warul sàggane bañ a xam lu waaye ci dëgg waaye tam ginnaaw yow jullit amul benn jullit wala sàggane ba du xam àtte yi nga xamee ne ñoo nekk si jaamu yàlla li nga xam ne moom mooy def ci gëm sama borom jullit mënul baax mukk tànn farata yi mataloo farata yooyu waxoon nañ ko fi dañ ciy gën a ñëwaat muy fukki farata ak ñeent 14 farata yu fukk ak ñeent la naan bu ñu nekkee xale bu nekk dañ ko way waaye boo demee ba àgg nga xaw la jàpp rek léeg-léeg nga fàtte ko waaye dañuy fàttale fukk ak ñeent yooyu ba nga xamee ni boo ci juumee di nga xam mooy réparé sa julli ndax farata kenn ko si jundal dañ koy fay dañ koy reprendre fukk ak ñeent yooyu yan la dañ koy fàttali da waxoon nañ ko fi ñu yaakaar ne façon biñ koy waxee dina doon yomb si nit ñi mooy nit ñi day taxaw boobu mu taxaw wax nañ ni juróomi farata la fa juróom léeg-léeg ma toll sama bilaay yi dajee ñoom fenn rek ne farata julli lan la yan la dama bëgg nag may wax si dama leen koy wax ñu xam ne bu ñu taxawee juróomi farata mu ko juróom yooyu yan la mooy fi nga naan allahu akbar allahu akbar ñëpp nit farata la taxaw boobu nga taxaw muy 2 secondes wala 3 secondes taxaw boobu nga taxaw ni allahu akbar farata la muy ñaar donc allahu akbar ak taxawaay bi nga taxaw muy 2 secondes yooyu nga allahu akbar farata la muy ñaar fi nga naan allahu akbar muy yéene ne maa ngi julli juma wala yéene maa ngi julli benn farata loolu tamit farata la yéene muy ñett yooyu yëpp daal di taxaw fi nga naan allahu akbar ak yéene ak taxawaay bi nga taxaw naan allahu akbar ñetti farata yi moom beneen bi muy fatiha ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamin ak wala rahim farata la muy ñeent benn minute boobu wala ñaari minute yooyu nga taxaw di jàng fatiha ba ci wala rahim farata la muy juróom gis nga donc taxawaay bi juróomi farata la donc nit bu ngay jullee rek buy dugg ci ba nag allahu akbar rek na xam ne foofu bu mu taxaw juróomi farata la ko naka respecté allahu akbar taxaw bi nga naan allahu akbar parce que bi nga naan allahu akbar toogoo te dugaloo ko taxaw bu dee boo xamee ne mënul taxaw nag day toog bu dee bu mënul toog day tëdd wala ñu defoon nañ mais mën naa boo nga naan allahu akbar farata la allahu akbar ci farata la yii nga ciy dugal ne da ngay julli farata la muy ñett nga jàng fatiha farata la jamono bi nga taxawee jàng fatiha ba mu àgg farata la parce que ba ngay jàng fatiha yi tëdd ba wala nga toog xanaa nga bañ a wala taxaw donc juróomi farata yi noonu ñu fàttali ne fukk ak ñeent lañ waxoon génn na juróom boo taree fatiha ba tari ak saar du ma dugg suñu farata lay wax farata kese mais dañuy jax
farata kese la ñuy wax boo jàngee Fatiha da ngay jàng saar boo jàngee saar nga aay da ngay rukkoo nga jàpp say óom jàpp say óom farata la boo jàppee say óom da ngay wax ca suuf ba pare nga sigi ne sami Allahu liman hamidahu wala rabbana wa lakal hamd nga sigi boobu nga sigi farata la muy ñaata juróom-ñaar donc nga gis ne rukkoo bi ñaar farata fa nekk fi ngay jàpp say óom ñaar nga fa mooy fi nga jàpp say óom ak bi nga sigee muy juróom-ñaar nga gis ne donc boo jàpp say óom rek prolongé def si yoon sa julli yàqu ndax bàyyi nga benn farat foofu nag bari nañ ci dugg léegi nga gis ko julli wala day jàpp ci óom rek prolongé def amul julli ndax bàyyi na benn farata ndax siggi ba ngay siggi ba taxaw farata muy juróom-ñaar nga ñëw ci sujjóot mooy fi ngay dëpp sa jëru suuf fi ngay dëpp sa jëru suuf taaw waxuma ba kenn ko keneen ba jëri farata la boo sëggee ci suuf ba dëpp sa jëru farata la waaye boo nee Allahu akbar ba siggi toog farata la siggi boobu nga siggi farata la muy juróom-ñeent donc sëgg bi yëpp ak siggi ba farata la léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa ñëw rek dëpp-dëppal comme ginnaaw buy toog du dem yàqu na parce que dana ñëw siggi dinaa ñëw rek ci benn farata boobu ngay siggi ba toog soo ko defaat si loolu muy ñaata ko benn bu ma ñëw parce que dañu ne juróom yi mooy li ngay taxaw fi nga rukkoo siggi muy juróom-ñaar fi nga rukkoo siggi muy juróom-ñeent di nga naan assalaamu aleykum bi ngay jeexal julli assalaamu aleykum farata la muy fukk toogaay boobu nga toog naan assalaamu aleykum farata la muy fukk ak benn parce que yow waxuloo assalaamu aleykum julli yow déedéet da ngay toog muy fukk ak benn mu des ak tumaaniina wal i'tidaal wa tartiib bayna al faraa'id wax nañ fukk ak benn mu des ñett gis nga boo rukkooee ba ne sami Allahu liman hamidah dañuy bëgg boo rukkooee nga def ba dal équilibre da ngay dal muy fukk ak ñaar nga équilibre muy fukk ak ñett da ngay dal da ngay équilibre dal mooy doo rukkoo nekk naan nii mel ni muy kilo déedéet da nga naan nii benn place mu dal i'tidaal doo fi nekk naan nii di maj non da ngay jub ñaar ngay farata la boo sujjóotee ba nekk Allahu akbar bi siggi da ngay dem ba toog ba dal boobu farata la boo ko defee si biir day yàq amoo droit nit ñi rek tëpp déedéet da nga war a da nga war a équilibré i'tidaal parce que boo toogee waroo toog ne nii déedéet da ngay toog jub équilibré loolu farata la boo ko defee si biir yàq mu des benn bi mooy lan mooy agencement maanaam li ngay toppale farata yi parce que da nga def Allahu akbar def Fatiha gis nga tëbuloo ko rek ñëw ne Fatiha mën nga ñëw si julli rek ne Fatiha soo ko wax Allahu akbar si julli yàqu na toppale boobu ngay toppale farata yi farata la lii mooy fukk ak ñeenti farata yi nga la waaye ñu ci góorgóorlu bu baax parce que xam nga dafa am solo ndax boo ci yàqee benn si julli baax da ngay sonal sa bopp boo ci jógee yaa ngi dëkk si julli yoo xam ne baax nañuy bàyyi xel ci farata yooyu ma ne farata yi julli fukk ak ñeent la bi ci def mooy fi nga taxawee di julli ne damay julli ne Allahu akbar taxawaay boobu juróomi farata boo fekk mooy Allahu akbar taxaw fi nga taxaw naan Allahu akbar mooy yéene bi nga yéene da ngay julli farata bi mooy Fatiha bi mooy taxaw bi nga taxaw Fatiha bi di ko defal muy juróom muy ñeent muy juróom nga jàpp say oom farata la sigi bi ngay sigi bi nga jàppee say oom farata la nga sujjóot farata la sigi bi ngay sigi ci sujjóot bi farata la muy juróom-ñeent boo ci jógee dama ne
juróom-ñaar juróom-ñeent juróom yi mooy bi nga taxawee ñaar yi mooy bi nga jàpp say koom siggi bi juróom-ñaar bi nga sujjootee siggi yeneen ñaar moo muy juróom-ñeent ginnaaw ba nga jógee si juróom-ñeent yooyu fi nga naan assalaamu aleykum ak toogaay ba nga toog naan assalaamu aleykum nga boole ko ci muy fukk ak benn bi nga foowee ba siggi taxaw jub faj dal farata la jub faj bi tam farata la mooy ak commencé ko ba jeex daal équilibre ak dal farata la mu def benn mooy ñi ngay teglee ngay farata yi parce que ñoo ngi commencé asalaamaaleykum loolu kenn ma def ñoo ngi julli asalaamaaleykum da ngay commencé si allahu akbar def fatiha di ñëw ba ci asalaamaaleykum avancement boobu farata la muy fukk ak ñeent yooyu farata bokk yi benn ci wàññeeku sa julli baax njuumte nag dinañ am ci farata yi boobu la problème ba nekk moo tax farata yi am solo njuumte mën na am ci farata yi loolu daal ne ku ci nekk ñun bu ñu waxee li nga xam ne lii du salaata problème bi mooy bu ñu négocier farata xëy na saxal mu sànni ci faridatin bu dee dara ñu ci benn farata ci fukk ak ñeent yi rek ci ñoom ginnaaw ba mu des takbiratul ihram ak yéene ko ba nga naan allahu akbar ak yéene ko ginnaaw ñaar yooyu farata yi boo ko tuñee rek di nga sujjóot baada salaam waaw après assalaamu aleykum ginnaaw ba nga ne assalaamu aleykum ngay sujjóot ñaari baat taaye waaw sujjóot sëlmal lu tax ne ba mu des allahu akbar ak yéene ndax allahu akbar boo ci juumee mais duguloo si julli ku dugg si julli ngay doo sujjóot julli ko baaxul yéene ku ko deful julli nga ku julli mu koy def si nga yaakaar naa leer ku newul allahu akbar te yéenewul dugg ko si julli day si jóg donc amaloo ji beneen farata la boo ko jóg di nga sujjóot baada salaam su ñëw doon ko farata bi mais dinaa wax léegi tax ngay sujjóot baada salaam beneen bi mooy nga juum ci fatiha ok fatiha nga juum ci bu dee fatiha bi isa nasiya fatiha wa huwa fi ruku yow nga ne allahu akbar rek fatiha bi tari fatiha nga jàpp say yow ne allahu akbar jàpp say yow yaa ngi juum ko yantaqimu min ar-ruku'i wa yaqra'u al-fatiha thumma yuwassilu salatahu wa yasjudu ba'da salam boo ne allahu akbar fàtte ngaa tari fatiha peut-être sax yaa ngi tari qul a'udhu bi rabbin nas mais taruloo fatiha tari nga qul a'udhu bi rabbin nas aw sax ñu nga jàpp say ko di nga jàppee say ko farata la nga fàttale ko ne jànguloo fatiha da ngay sigiwaat ak delluwaat ak defar dam sigiwaat nga jàngal fatiha jàngal saar continue boo demee ba ne assalaamu aleykum nga sujjóot ñaari sujjóot fi nga toog comme ni nga sujjóot ko ngay julli taayewaat ne assalaamu aleykum lan moo tax sujjóot boobu ndax ba nga retour boobu nga def dafa doole ko si julli retour boobu nga def delluwaat ginnaaw boobu nga def dafa doole ko si julli te ku doole si julli da ngay sujjóot après assalaamu aleykum mooy baada salaam wa idaa qara'a al-faatiha sirran makaana al-jahri aw jahran makaana as-sirr xam nga ko sa téere dañ koy jàng dafa xam suuf nga juum nga jàng ko si suuf wala ku baax tax nga ne allahu akbar rek jàng ko ci kaw foofu idaa tafakkarahu qabla rukuu'i aada wa yasjudu ba'da salaam tey maa ngi julli suba ma ne allahu akbar kenn dégg sama baat maa ngi jàng ci suuf moo xam gis nga wala géew bi ma jàngee fatiha ba pare avant may jàng samay góor ma ne ma ne fatiha ca kaw laa ko doon jàng damay reprendre fatiha ci kaw gis nga parce que tuuti ngay delluwaat dañuy reprendre fatiha ci kaw boo ko reprendre nga continuer julli ba pare bari asalaamaaleykum nga sujjóot ñaari sujjóot muy sujjóot ba'da salaam lan moo tax nga sujjóot
ndax Fatiha boo ko reprendre 2 fois da ngay sujjóot aw saar man trois la coordination man dafa reprendre ñaari yoon ñetti yoon gis ngeen naa dañu ko wóor yàlla koy reprendre juróom-ñaari yoon te kenn sujjóot mais Fatiha boo ko reprendre 2 fois nga tey ko julli ñi yàqu na bu dee loolu rek pare na ngay sujjóot ba'da salaam julli yomb wa in tadakkarahu ba'da rukui foofu ñu ngi woon bi nga xamee ne di nga laa rukoo nga fàttale ko loolu waaye léegi nag yow rukoo nga ba pare dem nga doon ko nga fàttale ko ne Fatiha maa ngi ci suuf te maa ngi war a ci kaw tamaada na nga continuer tamaada na nga continuer fa sajada qabla salaami nga sujjóot avant assalaamu aleykum qabla salaam avant assalaamu aleykum dañoo wax lu tax du faa bare ndax danga war a tari ca kaw danga war a tari ca kaw nga tari ko ci suuf am na loo wàññi foofu yokk woon am loo wàññi parce que sa voix ko wàññi sa voix yoo njëkk a war a wàññi ku wàññi si julli nag da ngay sujjóot avant ngay wax assalaamu aleykum boo taayaa ba pare avant nga ne asalaamaaleykum ngay sujjóot ak ñaari sujjóot boo sujjóotee ñaari sujjóot nga taayee la nga wax asalaamaaleykum parce que da nga wàññi sa julli mooy voix bi war a jóg ci kaw. bu fekkee ne da ngay koy Fatiha nga waroon tari ci kaw nga ne alhamdulillahi rabbil alamin wax ko ci suuf arrahmaani rahim wax ko ci suuf rek nga fàttaliku ne dañu war a wax ci kaw bu boobaa dara woo lépp ci sa baat doo ko ne dara woo amul problème mën nañu la ko jégal bu dee ñaari aaya mën nañu la ko jégal إذا لم يكن وهو في السجود يعني هو الله أكبر نقول لك جاب سيكون لكن يوم أنا وأنا ركوع جاب سيكون نجوم dem sujjóot suuf jëm sa jëm suuf am na loo bàyyi da nga bàyyi rukoo bi mooy fi doon jàpp say nga fàtte nga ne ba kumaanu benn ñaar nga àggal rek ne allahu akbar dem sujjóot isa nasiya rukoo ma ko fi sujudi nga sujjóot nga ne imam wala subhanallah wala nga fàttali ku ne man rukoo moom da ngay jóg sujjóot boobu nga def da ngay jóg da ngay doon ginnaaw ndax farata dellu ginnaaw nga ko continué waat sujjóot daal continué julli gi dellu ginnaaw boo nga delluwaat du ko da nga yokk ku yokk nag ginnaaw bi nga ne asalaamaaleykum si ngay sujjóot ñaari sujjóot beneen bi in lam yastati ila rukuni in lam yastati ila rukuni bal wasala ila sujudi yow yaa ngi jàpp say koy rek allahu akbar jàpp say koy subhanallah yàlla subhanallah yàlla subhanallah rek continué def sujjóot jóg ko def continué def sujjóot waaye li fay bu boobaa am na loo bàyyi mooy yëkkati boobu dafa nekk farat mu ne bu boobaa yan jëmm gi daal ko yi da ngay jógaat loolu kenn la farat da ngay jógaat nga demaat bu ko yëkkati ko waat continué def sujjóot loolu loolu nga def da nga yokk julli donc da ngay sujjóot baax a salaam baax la bu jeex toujours may après ak sax mu ci sujjóot yi dinañ dal ni yow yaa ngi war a sujjóot teg sa jëf ñaari yoon ci suuf waaye nga dum def benn yoon إذا يسجد سجدة واحدة ويركع قائما يرجع إلى السجود نحن نتأكد أن السجود لا سجود بل نحن إلى الإيمان نسجد بين ذلك جبنا الله وجبت من سبحان الله أجل الله kenn du ko xam delluwaat na si jóg ñaareelu jóg nga def ko nga soog a jógaat donc comme ni ñu nag da nga yokk ndax lu mu woon la def da ngay si jóg après asalaamaaleykum nga juum ne asalaamaaleykum julli ji jeexoo bi nga taaye ñeenti noonu julli nga taaye ñaar rek julli jeex par exemple nga julli ñaar daal ne asalaamaaleykum nee na dama ne asalaamaaleykum
yabqa jaalisan fa nga toog ngay waxaat allahu akbar nga yéewaat duggaat si julli da nga naan fa nga toog ba nga ne asalaamaaleykum mu xam ne dese na ñaar wala dese na lu koy tiis da ngay toog nga wax allahu akbar nga yéewaat ne da ngay duggaat si julli summa yutimmu salaata wa yasjudu ba'da salaam boo paree mu toog ci julli bu àggee mu sujjóot après asalaamaaleykum lu tax ndax da nga yokk dara si julli mooy asalaamaaleykum bi njëkk te waroo wax asalaamaaleykum ndax ci yow da ngay sujjóot après asalaamaaleykum man xanaa duñ ci jël lu bari dinañ ci jël yenn rek mais am na importance boo xamee ne war nañ ci taxaw bu baax a baax waaye masal bi nga xamee ne man na seetlu na jëfandikoo fi rafetlu uxra yow da ngay julli tisbaar ñeenti raat nga julli benn raat ba nekk sa ñaareelu raat bi wala ba nga nekk sa ñetteelu raat bi nga fàttale ko ne raat bi njëkk ba taluloo fàtte taluloo fàtte comme yaa ngi sa ñaareelu raat fas na ko pare yaa ngi sa ñetteelu raat raat boobu am na fa naka di fàttali loo fàtte ba raat ba da koy sànni baaxul lan ngay def kon raat deuxième bi mooy nekk premier raat troisième bi nga nekk mooy nekk deuxième moom ngay defoo da ngay dal Faatiha ak saar gis nga parce que loolu ñeenti raat la ñaari dana war a dal Faatiha yi Faatiha ak saar ñaari dana war a dal Faatiha kese mais bi nga ñëwee ci ñeenteel ba taxaw nga xalaat ne bu njëkk bi tànn ma Faatiha wala rukkoo wala ci loolu gis nga bàyyi nga dem xalaat boobu dañ koy annulé deuxième bi nekk premier troisième boobu nga nekk da ngay dal Faatiha ak saar mu nekk deuxième nga continuer sa julli boo paree da nga yokk da ngay sujjóot après asalaamaaleykum dara ci peut-être gën a ñëw pour mu gën a leer ci waxtaan yi ñuy faral di def diggante ci sa teewe fu dee ajjuma bii nga xam ne nag si lañ nekk si lañ waroon di ko commencé xam nga ajjuma man nga ñëw fekk ñu jiiroo si julli nga ñëw fekk imaam julli benn raat ba yaa ngi si deuxième raat nga ñëw fekk ñu ko إذا أدرك مع الإمام ركوعا في الثانية أنه يتم الإمام ما يستمر من الأجمع بما أن الله قد يقصد أن يكون يسوره من أمام الجو نعم الله أكبر نعم الله قد يقصده ما نفك المفروض وهو أمر الجمعة بيسمى ليه يكون من المفروض بيترات من الجمعة متى يكون ذلك waaye bu fekkee ne yow da nga ñëw fekk ba ne deuxième raat bi man sami Allahu liman hamida yow xamuloo sax ndax premier la deuxième kàddu nga ànd ak waaye bu fekkee ne dañu ne sami Allahu liman hamida raat ba lëkk na yow boo ko si jumaa man nga ànd ak ñun nag pour am ñeen ñu njëriñ waaye boo ko si jumaa bu boobaa bu ñu ne asalaamaaleykum jógal nga def seen ñeenti raat jógal nga def sa ñeenti raat moo tax bu fekkee ne dama ñëw fekk imaam bi di sujjóot dañu ñëw sujjóot toog nee na Allahu akbar ba sami ànd ak moom toog waaye bu ñu paree foofu borom xam-xam yeeg nee nañu na nga yéene ne tisbaar bi waaye bu yéene ak moom parce que bokk na si ay moom waaw donc bu ñu ñëwee ci maam ku tàggee ci maam da nga bàyyi xel ci loolu bu fekkee ànd ak imaam yi benn raat amul problème mën nga doon benn bu fekkee amoon benn raat benn nag dinaa ba mu ne sami Allahu liman hamidahu si deuxième raat bi yow da nga julli ñeenti raat yeneen bi alayhi salaatu wa salaam daf ñu wax إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليسمع كما يسمع الإمام فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا في رواية أخرى فما أدركتم فصلوا فما فاتكم فأدوا ñaari riwaaya bi ko léeg-léeg doo xam ci jàpp yi
boo ñëwee fekk imam bi di julli jaratu ngay daw taal yonent bi ne loo fekk si julli muy sa wërsëg julli bu fekkee am ngeen benn rat wala ñaar rat alhamdulilah am nga mbooloo rat boo ci am rek am nga julli mbooloo boo paree nee na bu ñu paree nga fay am na koo xamee dañu ne bu ñu paree nga mottali fay ak mottali bu benn dama ñu joxe benn exemple ñuy julli géewe bi nga tuddee ñaar naa ko sa kaw sëñ bi ko ñëw tardé moom day tardé léegi bi nga tardé mu ñëw fekk ko si ñaari raat yu mujj imam aani ñëw rek ñëw moom tamit tardé ñaari raat yu mujj yu njëkk yi ñoom ñaar ñi dañ tardé ñaari raat yu njëkk yi kii ne fa addi ñëw kii ne fa dugg kii ne nañu motal kii ne nañu fay kuy fay da ngay fay borom la def nan ko fayee nan ko leewoon dafay fay kii mottali nag beneen affaire la kii mottali ñaari raat yu mujj yooyu xam ne dafa ànd ak imam xam ne imam Fatiha rek la si tànn daf koy considéré ne mooy ñaari raat yu jëkk comme ku paree Fatiha ak saa comme ku paree Fatiha ak saa ngoon imam bu jeexee lu muy def day yóbbu tari ñaari yoon Fatiha kese nga gis na donc ñaari raat yu jëkk Fatiha la ñaari raat yu mujj yi Fatiha la ndax dafa mottali ndax ñaari raat yu mu ànd ak imam mooy deux raat yu jëkk kooku ngay wax mooy mottali dafa mottali bu dee ci nag nga xam ne dañ ko fayal bu ko neexee nga jël boobu te boobu nga jël ko si ngoon da ngay ànd ak imam ñaari raat yooyu yi nga xam ne dafa koy suuf mais da koy considéré mooy sa deux derniers raat bu imam fay ko nga jóg nga tari nga fay nooy fay da ngay tari Fatiha ak saa te kaw ñaari version yu baax ndax di waaye mu def bu nga xam ne bala nga ñëwee ba def fii boo ñëwee fekk imam bi julli jàpp ci ay óobu nga ne allahu akbar rek jàpp say óobu déedéet war nga tabar ñaari tabar allahu akbar muy tabar bi ngay gis julli d'accord ihram nga ne wax allahu akbar dem soog a jàpp say óobu mais bala ñu wax ne benn la ñuy def bu dee kuy tukki ndax xam nañ ay tukkikat fii man kaana mustaqiran summa wajada al-imam fi tashahhud al-akhir yow yaa ngi tukki nga dem ba ci bi nga gis benn jàpp bu fekk imam mu ngi ci taaya xamuloo ndax taaya imam bi dafay matal ñeent nga gis ñu judd rek dañuy matal ñeent wala dañuy matal ñaar wala ndax imam bi tukkikat la comme yow dafa war a wàññi wala du mu ne ci dara wala dafa war a doon laajee pour nga xam ne imam mu saako bu dee da nga gis ay bagages yi daal nga xam ne imam bi day tukkikat la day wàññi ne àndal ak moom nga wàññi waaw àndal ak moom nga wàññi إذا لم يجد شيئا amul dara mu lay wan ni imam bi tukkikat la wala dafay wàññi nee na bu boobaa wax dëgg yàlla jiimal na sa ñeent rek moo loolu ndax imam bi bu fekkee ne dafay matal ñeent yow nga ñëw topp ci ginnaawam ne la yow nga ñaar sa julli day yàlla donc bu ñu matal ñeent imam matal ñeent voilà bu dee julli bu terminé bu dee julli tabaski wala koy def léegi ñu fàtte di jiital ci tabax am nga juróom-ñaari tabax booy boole tabax bi oman beneen juróomi tabax juróom-benn booy boole yëpp léegi nekk na ci tabax julli tabaski wala julli koy def mu ne man daxala fi salaati wa qad faatatu ba'du takbirat allati fi awwal salat faatahu shay'un minha كبر تكبير الإحرام ثم يتابع الإمام فيما بقي ويسقط عن ما مضى. إمام بلا يقول كبر جونيا يو كبر الإحرام muy benn nga gis nga ne imam bi mu signal mujj kabar apa la agal mu signal mujj bu boobaa boobu la ñu bu taxaw ko ci kabar yeneen naka lay koy kabar déedéet continue bu dee julli néew la ko bala muy dal julli néew nga ñëw fekk julli ñëw nga tàbbe man faatatu ba'du takbirat min salati janaza fa yukabiru al-imam bi takbirat allati baqiyat wa yati bima faata yow da nga fekk julli néew ñeenti kabar
nga ñëw def bi def ñaar nga tabax ànd ak ñoom ñaar yu def ñaar bu ñu ne asalaamaaleykum na nga tabax ñaar na nga tabax ñaar yu bu ñu ne asalaamaaleykum tabax ñaar allahu akbar allahumma akbar wa xam allahu akbar allahumma akbar wa xam asalaamaaleykum fayal ñaar yooyu bu dee julli leen li ñuy mujjee nag mooy xam nga julli boobu wax dëgg yàlla xaw ma julli boobu dafa am ñu nga xamee ñeenti nit ñoo ne maanaam ñeenti façon am na ñoo xamee ne dañuy dëggante imam fu imam ni Allah rek dem baaxul am na ñoo xam ne dañuy ànd ak imam fu imam naan Allahu akbar nga ànd ak moom di dem baaxul imam dafa fiir pour ko jiw pour ko lool am na ñoo xam ne dafa xamuma fu imam bu toogee bay si ji di ma continuer seen boppam wala imam su ma ba naan Allahu akbar di continuer seen si ko yàgg fa lool baaxul digal mooy xaaral ba ne imam ne Allahu akbar la soog a def Allahu akbar la soog a def bu ko jiw bu ànd ak moom ndax yeneen bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam innama ju'ila al-imaamu liyu'tamma bihi moom mu ne alaa yaxsha ahadukum idaa rafa'a ra'sahu qabla al-imaam an yuhawwila Allahu ra'sa imaami nee na kooku yow dal yàlla daf koy dekkiloo boppam nekk boppu mbaam wala ëpp na ci ànd ak imaam mooy ko jiw ci ay koom wala ci ay juróom yenn ñi tamit da ngay gis ci jàkka yi am na fii ci jàkka yi bu nga xamee ne ñii ñoo koy ci jàkka yi wax dëgg yàlla dañ nekk xorm ñu ko gën ci jàkka yi loolu dañ nekk ci suuf xorm imaam loolu ñëpp dañoo tënk si ñoom ndax léeg-léeg man na xarit boobu fii ñëw lu ko sama gars yi wax mu teg te leen am na léegi sax ñu ne jënd ba dëkk ak palanteer bi ñu si jàppe loolu responsabilité ndax tamit ñuy jàkk imam mooy responsable kenn amul droit def ci nga xamee ne jëgalu ko imam wala neexul imam ndax moom ëllëg dama yaa moom mooy rek mooy rek wax ñu jëmal si kanam yàlla lépp lu ñuy def am nañu conseil yoo xam ne mën nañu wax ñoom waaye dañu xam ne jàkka joo def imam ba mooy responsable donc lépp dëggal ak idiom ku ñëw nañ ci sàmmonte jàmm am ndax tamit yeneen bi moo ne laay mun na rajulan fi sultaanihi pouvoir jàmm kenn du ñëw di ko jël jaarul donc nañu respecté suñu mbokk yi nga xamee ne ñoom lañ jox jàkka pour ñu taxaw ci organisation اللهم تقبل منا انك سميع مجيب الدعوات وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وكن لنا ولا تكن علينا اللهم توفنا وانت راض عنا اللهم اجعل اخر عهدنا بالدنيا لا اله الا الله اللهم لا تجعل فينا ضالا الا عليك ولا مكالا الا اعطيك ولا فقيرا الا اعطيك ولا طالب علم الا وفقته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجة من هوائج الدنيا تنفعنا وتؤتيك الا اعطيتها ويسرتها يا ذا الجلال والاكرام ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.